nañ ma bàyyi rek. reporter ñu ngi assemblée nationale man maa ngi koy jël ak distance di ko jàngat yow sama këyit. ba ci kanam ak kanam ba yëf yi xaw a avancé ma dellu si waat. yow yaay député bi carte falut. boo nekkee ci géew bi. xam nga député bi carte fal dafa am ak député bi nga xam ne xol yee ko fal. waaw moo tax yow député nga boo xam ne xol yee la fal. moo tax xam nga affaire bi Baye Cheikh. moo tax ñàkk de li tax may xaar ndaat saay ji. ba ñu commencé daa am lu ma waxoon du dëgg. ni lii du dëgg dañuy bëgg a nax dañuy dóor. am ñu jël seeni xale pour ñu saaga ma. ñàkk xam rek. am ñu may reetet. te xale bu la ci saaga bu jàppaloon du la saaga. ñu demandé émission jusqu'à notre télé. pour attaquer ma. ndeysaan yëpp ma jël dajale. histoire di ma jox raison ndànk moo tax dama koy toppaat rek ndànk. ba ci tey jii histoire da laa jox raison. ba ci pandaw ja. ba ci tey jii. dóor yi. dina feeñ de. man bala nga naa Macky Sall baaxul nañ ko fi jële da nga may indi lu ko gën. et puis alaaji ñooñu ne ci réseaux sociaux yi di saaga. ñooñu doo leen jàppee ay rijaal. non du ay rijaal. ñooñu ay tapet lañu. ñooñu di ay. tapet bu toog ci sa ginnaaw téléphone soppi jël photo jàmbur. yow defoo sa photo def photo keneen. ñooñu Nescafé lañu defoo sa tur soppi def turu keneen di saaga nit ki. xam nga yow ab tapet. Nescafé lañu te góor gu am fitu Nescafé baaxul. bu ngelawee mu waw. boo duggee boo defee ndox mu sey. bu tooyee sey. bu ngelawee mu waw. wallaay ndeysaan. nañ ci yàlla musal. wallaay. kon à tout à l'heure Baye Cheikh. incha allah à tout à l'heure incha allah. ok mi ngi noonu tës la woon.